Bete bande annonce épisode 41 salaamaaleykum maa ngi lay dalal ak jàmm ci chaîne bi 3STV kii di Bigué Ndiaye ndeke Bigué coolu yëpp dafa ëmb Bigué mi kan moo ko war a ëmbal en tout cas taxaw na mu wax Amadou na ko sa waa ji kanaat lu may xalaat de kii di Nogay nag jàmmam mi ngi bëgg a jeex ci kër Fatim Thiam daal commencé na attaqué Nogay wala attaqué na Nogay beneen yoon diggante Xassa ak Juma Thiam problème yaa ngay commencé nag waaye balaa ñu ñëw ci yaatal bi maa ngi lay demande nga abonné ci chaîne bi bu nekkee abonné go bés cloche notification bi loolu dina waral bépp vidéo bi ñu dugal nga bokk ci ko njëkk a jot aimé vidéo bi may ñu ay kër ci commentaire yi let's go ñu dooree koog mbiru Nogay nag gannaaw bi nga xam ne yóbbante galgal ubut lamb loolu la olof Njaay wax de waaye kii di Fatim Thiam mu ngi daal di confirmer loolu gannaaw bi nga xam ne Nogay mi waxtaan ak alkaali ci appel vidéo bu ñu doon waxtaan ñoom ñaar Nogay wax alkaali na ko dama bëgg a ñëw toog sa wet bu ko defee gën la jege gën la ndax ngay ñëw di ñëw daal loolu daf lay def beneen affaire man daal li ma bëgg moom mooy nga toog man ma ñëw bu ma ñëwee toog sa wet ñi ànd dund suñu relation dund suñu mbëggeel sëy suñu sëy kii di Nogay nag mu mel ni depuis mu def loolu ba léegi kii di mère Fatma Thiam mu ngi koy wër ci kër gi ndax alkaali bi mu defee loolu ba pare amut lenn lu muy def léegi mu oo yaayam direct waxtaan ci ak moom waaye papaam la oo bi mu ooyee papaam am na ci responsable am na ci droit nag oo papaam ba pare waxtaan ak moom ne ko sama yaay moom yow yaay waxtaan ak moom man yow laa mën a waxtaanal que ni Nogay mi dafa war a ñëw ci man bu ko defee bu ñëwee fii toog ci man xujataal nag gannaaw bi nga xam ne wax na ko Fatim Thiam tàggali ko ak sagoom ne ko loolu du fi am tey du fi am suba Nogay fenn la damut tey damut suba loolu moom gën a koy wax ni rek waaye alkaali sañu sa jàkkaarloo man di ma wax ne Nogay dafay dem fi nga xam ne moom moo nekk Angleterre loolu moo tax moom alkaali ci boppam sax wóorul ma boppam wax ma ko lu tax mu la koy yóbbante ndax yóbbante galgal ubut lamb kon yóbbante galgal ubut lamb kii di Fatim Thiam nag moom dafa mel ni moom histoire moom da koo bëgg rek saa bu xëyee ba ngoon jot moom histoire rek lay wër ba looloo tax mu fekk Nogay ci waañ bi Nogay nekk ci togg en plein togg mu attaqué ko naan ko sa añ bi pareegul ba léegi au lieu que Ami Mbaye moom moo waroon togg tey te Nogay moom xamutoo ne Ami Mbaye nekkul fi loolu de mooy coow li Fatim Thiam nag daal di ko attaqué daal di ko yàq lu mel ni xeteme daal di ko wax ba waxaale ko na sax yow temps yi gis naa ne da nga bëgg a jël si yoon temps yi gis naa ne da nga bëgg a màgg da nga bëgg nekk buur sama kaw waaye loolu du am parce que yaawoo alkaali di ko xamal ko ne ko da nga bëgg a dem Angleterre toog ci wetam Nogay nag lépp lu mu waxoon tey gi mim na ko gannaaw bi nga xam ne jàkkaarloo na Fatma Thiam goro boo xam ne du la may jàmm kay noo mën a def li nga waxoon nga génnaat ci ba set wecc ci kanamam voilà léegi nag problème yi nee noon naa leen Fatim Thiam ak alkaali mën nañu am problème te problème ba fi muy jógee moom mooy ci Nogay mii lay jógee nag lu tax loolu mooy Fatim Thiam mii dafa bëgg a jël problème bi yëpp yëg ko ci Nogay te moom li mu war a def moom mooy oo doomam daal di waxtaan ak moom xamal ko ne ko Nogay mii kat dama ko soxla fii sama wet waaye xëtër ji mu nekkee nii accéléré bi muy def Nogay nii moo waral ba Nogay demande alkaali ne ko dama bëgg a ñëw toog sa wet léegi nag bu nekkee moom da ko continuer est-ce que Nogay mii daal di jël bagaasam dem toog ci pegg ki nga xam ne moo nekk alkaali bu baax Fatim Thiam di nga wér ci kër gi nag naxat na deret lool Fatim Thiam nag Nogay gaynde guy nelaw la de fexeel ba bu ko yee Nogay mii de bis bu salandikoo sa kaw raxal naa di nga nekkoon yëpp da nga ci génnaat de en tout cas man li ma jàpp ko moom mooy Fatim Thiam mi alkaali la war a waxtaan ak moom mais pas muy attaqué kii di Nogay doxati gëlëm kaw la jëm moom la ñu bëri daan wax kii di Bigué nag gannaaw bi nga xam ne ànd naag idi dam dafi test ndax waxoon na day dafi test man nag test bi yaakaaroon naa test lu ne la ndeketoo ne test bi grossesse la ci kii di Bigué jëlee Bigué nag ndeke moom coow li ndeke li muy xataraayoog lim naan lii du ko nëbboog lii moom boo ko nëbbee tamit dina feeñ ëmb moom kenn mënu ko nëbb boo ko nëbbee tôt ou tard dina feeñ dina dem ba nga xam ne dina feeñal boppam gannaaw mu nekk ëmb boo xam ne comme ëmb matros bi la rek waaye bu dul loolu de xam naa ne dañu wax ne matros mi nag sonal naa ko boo xam ne da ngay ëmb 8 mois xamoo ne da nga ëmb boo war a am doom dara nemmeeku ne yow mii da nga ëmb kon kay lu ne mën a xew mais gis nañ bete nag temps yi gars yi jël nañ ëmb trop mbiriñ mbàcc diw dafa ëmb taay daal xam naa ne moom ëmb yi moom jël nañ ko gannaaw bi nga xam ne Bigué mi dem na ànd ak idi daf test ndeke test bi dafa résultat yi mooy dafa ëmb moom mii di Bigué nag xam naa ne comme li mu waxoon wax ji mën a ko noppee kii di mère Issa Ndiaye rek jot na ci wax ji ba nga xam ne moom ci digg bool bi la toog en pleine action gars yi di añ mu taxaw toog wax leen na leen Bigué mii mënul añ parce que dafa ëmb kon Bigué kan moo ko weeje moom moo weeje boppam wala kii di
Idi moom moo ko weejee man nag jàpp naa ne Bigué li mu waxoon la def rek mooy moom wax ji mooy moom lii mënu ko nëbbu foog mu wax ko pour mu am jàmm ba looloo tax kii di maire Issa Ndiaye nag xamal ñu carrément que ni Bigué mi li muy nëbbu yëpp moom mooy dafa ëmb waa Bigué kan moo ko war a ëmbal gars yi laaj naa leen loolu ci question yi en tout cas gis nañ ko mu dem seeti ki nga xam ne moom moo nekk Moussa Sow daal di waxtaan ak moom xamal ko carrément ne ko man Amadou man dama ëmb Amadou nag lan moo bëgg a taq ci soow mi moom mooy ki ëmbal Bigué ki Bigué wax ne moom moo ko ëmbal xam naa ne du kenn rek lay doon moom mooy alkaali mais alkaali ak Bigué ñoom ñaar buñ taxali ko yàgg na de diggante boobu ay man na ay weeri ci gannaaw ba nga xam ne alkaali takk na fi ngoro na fi ba takk fi nogay ba nogay sëy si ba mu consommé mariage am ba dem fi nga xam ne moom moo nekk Angleterre dellu foofu noonu nekk foofu noonu di liggéeyam kanaa Bigué mi soñu taxaw daal di ñuy wax ne alkaali moom moo ko ëmbal loolu de man jàpp ma ko benn yoon mais tamit buñ ne alkaali moo ko ëmbal bu ñu bett parce que alkaali lañ xamee ki nga xam ne moom moo nekk Bigué te alkaali moom moo nekk xaritu Amadou Sow kon Bigué mi jàpp na ni alkaali moom moo ko ëmbal est-ce que Bigué alkaali moom moo ko ëmbal ndax alkaali ak Bigué yaakaar naa ne ñoom ñaar biñ tàqali ko yàgg na de wax naa leen ko léegi yàgg na en tout cas daal lu mën a xew moom doy na waar coowal Dieynaba Tall nag ba léegi jeexagul ca taaleen ndax Dieynaba Tall mi jamono mi toll nii jàkkaarloo naa Ibou daal di ko ñaan baatam ba Ibou taxaw may ko baatam ndax nee na ko wax na ko dëgg ci carrément mooy xam nga Dieynaba Tall moom ak directam rek taxaw na ak Ibou mu wax ko carrément que ni dama am keneen ku nekk sama xel dama bëgg daal nga may ma baat Fatim Thiam nag moom ndam la ko def moom daal lu xew rek moom mu dugal ci kàddoom coow daal moom moo ko gënal kaay def lu ne naka la Fatim Thiam di tuumaale ki nga xam ne moom moo nekk Makhoudia Tall nag lii yëpp xamoon na ko diggante Xeusa ak Diouma Thiam problème mu ngi commencé am ci seen diggante ñoom ñaar ndax gannaaw bi nga xam ne Xeusa papaam seet si na ko daal di waxtaan ak moom Ibrahima nag moom saal bu seet si Xeusa rek bu ñëwee problème la koy bàyyee gannaaw bi nga xam ne moom mii di Ibrahima seeti na ki nga xam ne moom mu nekk Xeusa daal di waxtaan ak moom Xeusa laaj ko qu'est-ce que ça passe lu xew lan moo xew sa diggante ak Dieynaba Tall kii di Ibrahima nag xamal ko carrément li ko Dieynaba Tall waxoon moom mooy dafa bëgg a tas parce que xelam dafa am ci keneen ku mu nekk ba looloo waral moom mii di Xeusa mu attaqué joxoñ baraamu tuuma kii di Maxumu Ndaw ne du kenn ku dul moom dul fàtte nag Xeusa Maxumu Ndaw ak sa jabar ji ñoom ñaar ñoo bokk papa ba looloo tax lu ko wokk boo ko wokkee rek da ngay daal di wokk Diouma Thiam ba looloo tax Diouma Thiam xataraayu ci kaw ki nga xam ne moom moo nekk Xeusa daal di ko xamal carrément que ni lan moo tax Dieynaba Tall bëgg a divorcer ak sa papa rek nga jël toor bi yëpp bëgg xëpp ki nga xam ne moom moo nekk Maxumu Ndaw lan moo ci yoonam Dieynaba Tall bu jëlee décision am daal di bëgg a tas loolu yoonu Maxumu Ndaw nekku Xeusa nag il est raison moom ki nga xam ne moom la joxoñ baraamu tuuma moom mooy Maxumu Ndaw mais Maxumu Ndaw tamit moom affaire bi loxoom seetu ci mais Maxumu Ndaw nag dafu dara mbir mi yëpp nday mbili gi la moom moo nekk Dieynaba Tall moom moo jël responsabilité am pare pour nekkaat ak Maxu ba looloo tax mu bëgg a tas sëyam Xeusa nag loolu yoonu Maxu nekku ci en tout cas Maxu moom décision bi nga xam ne jël na ko loolu leer na ci bopp ñëpp kon diggante Xeusa ak ki nga xam ne moom moo nekk Diouma Thiam yëngu-yëngu dina ci amaat sëy boo xam ne daal buñ nekkee ci jàmm bañ na ñu ci jàmm rek bi say ñëw rek du ndaw daal di bëgg a tasaat sëy boobu noonu diggante Xeusa ak Diouma Thiam mii nag yëngu-yëngu mu ngi am de waaye lii yàlla ci yàlla sotti ndox mu sedd guy waay jaajëfal naa leen ci ànd bi ak topp bi di la demande nga abonné bu nekk abonné ko aimé may ñu ay kër ci commentaire yi merci beaucoup